fu mu doon dem si Guinée Bissau laa la wax le di ut ay yàlla ma yàlla baal salit loolu bugguma ko wax sax di ut ay yetu gumbaak yooyu yëpp fu mu taxawoon sëriñ bi mu demoon saakees na def ndànk rek mu dugg sama sëriñ na def ndànk yow demal ñu loolu la ñaanal ñu ñaanal la qualité bokkuñu ko maa ko dàq bëri téeméeri junni mën naa kaa jàngal bëri saakees mën ta def lu ma ëmb ndax bu ma jàppate moom lu muy bëgg a def dama koy xam ndax dama kaa dàq bëri mu ngi wax arène bi naan man musuma jël mérite an kay jël naa mérite de arène jël naa xale moom na tee rek waaw man jël naa loolu saakees lu ñuy teg si mandarga si bëri lépp jël naa ko lenn rek kaa des muy roi te si kattanu suñu borom dama koy jël nañu yàlla may gudd fan ak fekk ak tal yàlla suñu borom may ma wér gu yaram ak jàmm ak salaam li nga laan def na nga ko def le bu arbitre sifflé day ñëw. non dama ko kay wax kay te lenn rek laa lay ñaan bul def faute de ay boo defee faute